ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المخفانا سر الحق بالحقيق wasal teg rëgal yàkkal ña xiifuk cofeel gu tar waral tey ñu lab géejam talun daan ca yokka mar wasal teg rëgal yàkkal ña xiifuk cofeel gu tar waral tey ñu lab géejam talun naan ca yokka mar sama bi yàq du moj tas du waafir du mun sarix du ceebub basiit kaamil du ñebbeem ja laa di ñar fasow par wagar daa war di mel xet ci kaw lefam catal gog ba lay téye fa mu tegtal la ngën ji mbër bidaayil muxafaana siral xaqi bil xaqi woroom xel yi nañ taaj si ndabi xol yu set ca biir gërëm àtte bur moo séddee ñaagal ko lëw na cër ba lislaam ji nee yëkkit di jooy ñëpp dal ne xiim ba xel noon bi ngir raglongo kuy ŋaamu yóbbu ndar ba lëndëm gi daj penkook ca sowwoog ci gépp wet jëni yéen ba rës noonam yi fiir wuuri mbaali wor amul kuy layal xuraanu seytaane xàqtaay rabu mbewte naaw daj fépp foo làmbu daj fa lor jigéen góor goneek màggat ña koo seeru rët di lox tawub jaaxle tooy kër yépp ak dëgg naaw ni fër lëlëf dem ci biir pey yuuxu jéebaane wàllu buur ni cas dog ci yërmandem ji jébbal ko mépp mbir aras jaayu kursi jaayu firdawsi xàqtaay weñu sooy sarax ibliisu xar xol ba lañ ci mer ka buur yónni Cheikh Bamba ki lee dagg buumi njaam tereel diine te quraanu faf leer ga nee na jar tungaat yéen ba dundal mbaax rabu fitna dal ne mes ka tax jantu mbég fenkaat fi mooy Bamba ngën ji gar tafam jaar ba am lu lii ku jaar foofa am lu teew du sens jëf la daa jëf jot payam yàlla moo ko ber du sens jëf la daa jëf jot payam yàlla moo ko ber ba fóore ya daa géewal ña di kaang di saddi way la daa wéet di kañ yonneen ji